Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous. C'est Moustapha Ngom. waaw bàyyi talaa gi sëñ Mahfouz a ngi ñëw de. ngay na borom daara Ngom. doomi sëñ Ahmadou Makhtar a ngi ñëw. sëñ Ahmadou Makhtar Cheikh Awa Balla maam Thierno Birahim ma demoon Ndar bàyyi talaa. bu loolu ma wax ma jox sëñ Moustapha ma ñëw. jàmbaari Njaay may dugg si. sëñ Modou Mahfouz ngay na borom daaru. sëñ Modou Makhtar ko jur. sëñ Modou Makhtar sëñ Cheikh Awa Balla ko jur yaa xafa. ak sëriñ Sam Mbacké rakam ànd ak sëriñ Fallu Mbacké rakam ànd ak sëriñ Xaadim Mbacké rakam من الشياطين وغير جودي عزت بربي ذي الوجود والقدم من كل ما يفضي لزلة القدم وجود ذي القدم والبقاء يعصم كل من الشقاء زبت مخالفته التماثلا وقد كفاني در من تماثلا بمن له القيام بالنفس وجب آمنت إيمانا يقود للعجب الله موجود قديم باقي له الأراضي السبع كالتباقي له تعالى الصفات وحده 5 و6 قد برت بالوحده له ته الست وأولها وفت نفسية ثابتة ومن تفت هاء بعيدها لدينا سميت سلبية أضدادها قد نفيت يا سيدي يا بغيتي يا جنتي عن كل سوء أبدا يا جنتي صلى عليك منعم قد أنعم بك علينا وأدام النعما وكلما اشتقت إليه قادا لك بلا مشقة فانقادا مسلما عليك يا مختار وليساق كل ما أختار دنيا وأخرى بك ذا سلامة من العساب ومن الملامة وطيب الزمان لي كما أحب وكف عني سرمدا ما لا أحب وبك لي كان وساق للأرب حتى وتفضل بها الكرب وتصل بها الصدور وتيسر بها الأمور وعلى آله وصحبه وخدمه وأمته وسلم. ñu ngi sant sunu borom di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di yeesalaat sunu njëbal ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul te di ko feddali ci borom Daarul Muxti mi sama buntu ci moom. loolu nag baat la boo xam ne la plupart léegi boo koy wax ku nekk gis-gisam jot naa ci ay yóbbante yu bari waaye naa ko leeral fii tey gis nañ fi léegi taalibe Serigne Cheikh Ndigal Sène bu fi jël kàddu te ay kàddoom ci njëlbeenam ba ci mujj gi yëpp mu tijjee ko tëjee ko ci kii buntam ci Serigne Touba loolu mooy ab taalibe moo jigéen juy sëyee yam jigéen juy sëy ju baaxee du am ñaari jëkkër boo amee borom kër du xool weneen di góor bay amu far te am bul fi ci Serigne Touba ba noppi di xool keneen moom di sëy ba noppi amu far maa nga am jeneen jëkkëree te man bu ma dee jigéen juy sëy sama jëkkër ci Serigne Touba Thierno Birahim la Cheikh Ibrahima Faty borom Daarul Muxti sama njëlbeen ba ci sama mujj lépp moom la gëm itam ak wóolu ak doylu defuma ko ku dul moom ëllëg yow man xiyam lu ma Serigne Touba di jox bu mënta jaar ci Thierno du ma ko jël aljana ju Thierno nekkul sawara ju nekk ma ko gënal looloo tax may waxee noonu saa su nekk segam looloo mën a wokk keneen massa man mi mën a xuri mi nga xam ne Thierno moomu Serigne Touba wax ne mooy sama përëgum nday joor tuddee woon ko adudil ayman jonge benn murit àggagul ci nga dégg murit bu jonge ba taxaw wax ne ba Thierno di ñëw ci Serigne Touba sama maam la fa fekk ak ba muy dem sama maam la fi bàyyi benn jonge murit àggagu fa doonte jonge ci sa sëriñ dafa xew ku nekkam ni nga koy publicité na nga koy duufalee na nga koy réyale waaye déggagul murit bu jonge ba wax loolu kon nag ku mën a am ful la bàkku kii sa buntu Serigne Touba masama ak man bi yaakaar Thierno bi rek loolu rek tax ma koy waxee noonu kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Balcom.
Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.